مع عيوبي ومع عفاسي. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yi mbokku jullit mbokku taalibe yi daayiratu ahbaabu Cheikh Ibrahima Diop al Mashari ñoo leen di yëgal ak leen fàttali ziar général bi ñuy amal at mu jot ren nag jàpp ko le 31 janvier incha allah fële ci jàkkee Ndiobène Touba Massar fa kër Cheikh Ibrahima Diop al Mashari ibn Cheikh Abdou Wahab di xalifa Cheikh Ibrahima Diop al Mashari di fàttali mbokku jullit mbokku taalibe ak soppe Cheikh Ibrahima al Mashari yu sa ziar bi bépp góor yàlla 4000 francs la juróom-ñetti téeméer ba lu waay man mais mbokk soxna yi 2000 francs la ba lu waay man kon bis baa ngi noonu woote baa ngi noonu képp ku yónnee sa addiya mën nga ko dugal ci numéro boobu di 77 177 37 30 di numéro Cheikh Abdou Wahab Diop Ndaw ibnu Cheikh Ibrahima Diop al Mashari kon nag mu ne ndigal jëfee bis baa ngi noonu na ko ñëpp waajal mbokku jullit mbokku taalibe ak bépp soppe Cheikh Ibrahima Diop al Mashari tey rek Pape Cheikh Ibrahima Diop al Mashari yu mooy ñaanal sëñ Cheikh Diop bu yàgg fi lool te ànd ko wér